bismillahi irrahmani irrahim wassalaatu wassalaamu ala asrafi alanbiyaai walmursalin nabiyina muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabiahum bi ixsaanin ila yawmi ddin rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waa daare akademiyatu tasawuf maa ngi leen di nuyu baax di leen ziyaara di ñaan sunu borom tabaraka wa taala mu dolli leen tawfiq te dolli ñu ko ak mboolem ñi nga xamante ne rek tafsir yi incha allah mi ngi agsi ci ñoom di ñaan sunu borom tabaraka wa taala mu dolli leen tawfiq te nangu seen koor te nangu sunu koor. Sunu ñetteelu darsa tey ci koor gi ci tafsir bi ñu ngi jéggalu yéex giñ ko yéex a indi ndax dañoo xëyoon am ay yitte yoo xam ne dañ ko doon doxee te mu galfanoon nañ wax dëgg yàlla ba mënuñu ko def ak yooyu su ko defee ñi ngi woon ci sooratu yaasin nekkoon ci aaya fukk ak ñaar maanaam yemoon ci aaya fukk ak benn war a doore tey ci aaya fukk ak ñaar bi ñuy yëkkati jataay bi démb ñi ngi yemoon fi sunu boroom tabaraka wa taala di wax ne innama tunziru man ittaba'a zikra wa xasiya arrahmana bil ghaybi fa bashirhu bi maghfiratin wa ajrin karimin ñu war a door a tey ci inna nahnu nuhyil mawta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum sunu boroom tabaraka wa taala wax ne inna naka nun yàlla nuhyil mawta ñooy dekkal way faatu yi maanaam ñi faatu ñoo leen di dekkal ëllëg wa naktubu te danañu bind yi tamit maa qaddamu lépp loo xam ne way faatu yooyu jiital nañ ko te mooy jëfoon nañ ko jamono yi ñuy dund laataa ñuy faatu moo xam lu baax la wala ab safaat wa athaarahum danañ bind itam seeni jeexit mooy nit ki faatu na ba pare am jëf jum fi bàyyi joo xam ne bu dee lu baax la tiyaaba ja da koy fekk ca fa mu nekk ca bàmmeelam bu dee ab safaan la itam bakkaar ba da ko fay fekk loola nag bari na ndax nit ki nga xam ne tabax na jàkka masalan bu fekkee ne yàlla dafa dogal nga tabax jàkka boo faatoo ba nekk sa biir bàmmeel yi tamit maanaam képp ku fa jaar julli fa wala mu def fa lu baax rek yow da nga cee amu yool mu lay fekk sa bàmmeel doon defaatu nga boo fekkee aw nit ñoo xamante ni amuñu teen amuñu ndox nga xëcce leen ay robinet nga sa leenu teen defal leen forage boo xam ne forage bi ci la ñuy sukkandiku bay naan li fekk ña ngi cee naan tiyaaba ja di la fekk fa nga xamante ni mooy bàmmeel ba nga nekk naka noonu tamit boo fi jàngee ba xam dëgg-dëgg ba xam bu baax a baax xam gu wér jàngale ko te yàlla tax xam-xam booba ka nga ko jàngal wala ña nga ko jàngal lépp luñ ca jariñoo ba yowmal qiyaam da lay fekk fa nga xam ne mooy sa bàmmeel kon yu mel noonu ay jëf yu baax lañ yoo xamante ni nit ki faatu du tee muy agsi ci moom moo tax sunu borom tabaraka wa taala nee na yooyu yëpp lay bind waaye naka noonu tamit lépp loo xam ne sunu borom tabaraka wa taala maanaam lépp loo xam ne nit ki bi mu faatoo def na ko ci lu ab safaan bàyyi na ko fi ci safaan maanaam tabax nga fi maara deytaali foo xam ne masalan ab feccukaay la dañ fay daje di mooy yàlla bi nga faatoo bàyyi ko fi li feeg ña nga fay daje di mooy yàlla yow tiyaa maanaam bàkkaar ba da la fay fekk waaw ak lépp loo xam ne daal yàlla dogal na nga bàyyi ko fi nga xam ne yow yaa ko sabab wala boog nga tëral fi aw yoon woo xam ne yoon woowa ku ca jaar bàkkaaru yow mi ko fi tëral li feeg yowmal qiyaam li feeg ñu ngi fay def dara daal ku fa def dara bàkkaar bu mu ci am rek da nga am ca bàkkaar da nga am bàkkaar bu ni toll dégg nga
te du wàññi ci bàkkaar yi ña ko def dara. kon wa naktubu maa qaddama wa asaarahum jamono yi nga xamante ni yaa ngi dund lépp loo def ci bàkkaar wala ci tiyaaba yàlla ne dana ko bind waaye boo demee tamit bàyyi fi ay jeexit yooya moo xam lu baax la wala ab safaan yàlla neen lépp lay bind dara la ci dul baax dara la ci dul baax wa naktubu maa qaddamu wa asaarahum moo lay xamal nag ne nit ki war naa moytu bu baax a baax def jëf joo xamante ni day doon jëf ju safaanu joo xam ne bàkkaar ba day continuer maanaam day doon loo xam ne ak faatoom du tax mu dakk lu mat a moytu la waaw bàkkaar yi yëpp bon amu ci benn bu baax waaye bàkkaar bi gën a garaaw mooy bàkkaar boo xamante ni da ngay faatu mu des fi waaw jàngale fi ak mbon wala wane fi yoon woo xam ne yoonu ndëngte la ba am ñu la cey roy li fee ngi la cey roy rek ba maara day taali maanaam da nga xamante ni moom mooy bàkkaar ba dalay fekk ca fa nga xamante ni moom mooy sa bàmmeel moo tax sunu borom tabaraka wa taala wax ne inna naka nun nuhyil mawta ñooy dekkal way faatu ya wa naktubu danañu bind itam maa qaddamoo lépp loo xam ne jiitaloon nañ ko ci bi ñuy dund defoon ko muy lu baax wala mu dib safaan wa athaarahum danañ bind yi tamit la nga xam ne mooy seeni jeexit te mooy la nga xam ne moom lañ fi bàyyi ci loo xam ne bàkkaar la luy jur bàkkaar la wala muy jur tiyaaba moo tax mu ne wa kulla shay'in lépp lëf ahsaynaahu takk nañ ko fii imaamin ci téere mubinin bu bir waaw wa kulla shay'in ahsaynaahu fii imaamin mubinin nee na lépp loo xamante ni lu am la yàlla nee na sunu borom tabaraka wa taala nee na maanaam takk nañ ko bind ko ci téere boo xam ne téere bu biir la te mooy lawhul mahfuz amu ci lenn loo xamante ni lu mu bàyyi la kon yàlla bàyyiwul dara waaw looloo tax yawmal qiyaam am ay yéefar yoo xam ne dañuy mujj di waaru naan waaw lan moo dal téere bi téere boo xam ne maanaam du bàyyi dara du bàyyi lu maanaam bàkkaar lu mu rëy bàyyiwu ko bind na ko waaye bàkkaar lu mu tuuti tamit lu mu tuuti tam te bind na ko kon yàlla ñu yàlla defal dégg ak topp ba lépp loo xam ne ñu ngi koy def rek mu doon lu dëpp ngërëmal boromam rawatina nag yi nga xam ne dañ koy jëf di ko fi baax waaw loolu lu mat a bàyyi xel la ndax nit ki bu faatoo xamut lan moo des diggante bi mu faatoo ak diggante bi yàlla di taxawal bis benn nekk ci biir bàmmeel nag di continuer di am bàkkaar moom dara adduna ko jërut yàlla na ci yàlla musal kon loolu mooy darsu tay bi in uridu illa al islaha ma saraxtu ma tawfiqi illa billah wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh